inna waliyallahu allazi nazala alkitaba wa huwa yatawalla salihina mubarakul ibtidaai maymunul iqtidaai samaytuha mawaahibal xadiimi fil madi wa du'aa'i bit takriimi وأسأل الله زيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرما وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم الحمد لله لما كان يلاه عبد القديم dama gis ne lu baax la rek citoyen bu nekk war na ko def ma ñëw def ko quoi mais vraiment bokkuma ci daayira bi sax mais dama romb rek gis na lu baax la ma ne naa ko def quoi pour dimbali ñi nga xam ne dañ koy soxla woo. lii itam di loo xam ne muy don de sang bi di maye deret muy loo xam ne day farati ci bépp jullit boo xam ne mi ngi dund. ñun nag ci fédération bi lañ bokk dëkk ci daayira bu ñuy wax Touba Taïf sama tur itam Modou Fall lañ ma gën a xamee ma yoroon communication bu Touba Taïf bokkoon ci commission communication bu comité directeur en 1996 wala 80 at lu yàgg daal ba léegi ñoo ngi ci ba tey itam ñoo ngi ci liggéey bi. ci daayira bi laa bokk ci en plus dafa baax di maye deret dina tax nga xam ba xam yow. amee nga feebar bu la mën a gàllankoor doo mën a maye en plus nga maye sa mbokku jullit tamit day wane ni yow mi lu baax la daal. maye deret lu baax la moom waaw bu fekkente am na côté boo xam boo fa xoolee maanaam mën nga ko bañ a critiquer daal teewut am nañu koy critiquer mais kenn ku ne ak li si xalaat daal waaye man bokk na ci gën a tax ma dugg fii di maye deret mooy damaa xalaat ni fii nii fi la Sëñ Tuubaa gisoon la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir kër gii. maye deret dafa bokk ci sauver ay vie nit boo ko mayee deret rek jàppal ni bokk nga ci ñi ko sauver. Deuxièmement damaa bokk daayira sunnatu 2 mooy waa Kër Sëñ Abdourahmane bokk naa ci daayira bi mais sauver nit ñi daal moo tax ma gën a ñëw pour maye deret participer ci nu mu tuddati activité environnement loolu daf maa neex lool. ñu di ko def rek parce que ku si nekk da ngay am jour boo xam ne da nga koy soxla te li ngay soxla bi nga ko soxlaagul ci nga koy ute quoi. boo ko soxlaa day compliqué ñu wax ne ku si nekk daal na koy def di maye deret c'est parce que dañ koy soxla woo lu bëri buñ ko dee maye nag à chaque fois fi muy jëm mu di fa am ku si nekk yaa ngi dimbale ki nga xamante ne yaa ngi dimbale sa bopp daal dimbale sa bopp rek laa ko def maa ngi jàpp ne maa ngi dimbale sama bopp maa ngi dimbale ki ko soxla toujours. wér-gu-yaram lu ko waay jënd jar na ndax dafa mel ne ki nga xam ne. dafa tëdd soxla ko dimbali ci nit ñi rek mën a jóge muy xaalis muy seet si ko dalal xelam muy may ko deret kon yëg-yëg boobu moom ak jaamu yàlla la. te dañ ñi mu def yëpp pour ñi nga xam ne dañuy dimbali ku ñuy nelaw tamit war nañoo mën a dimbali ñi nga xam ne ñoo toll si ay diggante mën a may deret. ndax man mii maanaam sax maanaam doonu ne noonu laa wóoroo sama bopp pour maye deret. waaye teewul rek damaa ñëw ngir jaayante may deret ngir jëm yàlla ak sëñ bi. képp ku ci mën a jàpp rek def nga loo xam ne ak jaamu yàlla te suñ borom bu la ko fayee di nga am lu kawe sa njort ñi ngi ñaan nag suñ borom tabaraka wa taala képp ku fi ñëw rek def ci sa wàll ak ku bëggoon a ñëw te mënoo ñëw suñ borom tabaraka wa taala defal la tawfiq